بسم الإله ينمو بلا ولا انتهاء Kuréel Vision li site bi xew ci jamono mën xuma maa ko wax Kuréel Vision lépp loo bëgg a déglu ci diine ji ak l'islam bi jàppal Kuréel Vision dugal ci biir abonné hamdi wa shukri liman kulli bi sara loori dando no sox te hinda sarsara lo sanai ridwan bila shikatin musadale min bani dayman ansara lillahi kulli lada lillahi kulli lada baru makramatin min artan la wafi hajama man sara innal lazina ila sarsara khat خسرت شيارة ورغ فارغ دارين أوسارا. السلام عليكم ورحمة الله. ndigal bàyyikoo na ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha góor yàlla yàlla na fi yàgg te wér bàyyikoo ci Serigne Abo moom Cheikh Mouhamadoul Fadal xalifab Cheikh Mouhamadoul Fadal tàbbi fii ci kër Soxna Maam Faati Mbàkke moom Cheikh Mouhamadoul Fadal ana li xew lu mu doon Kazu Rajab màggaluk Cheikh Mouhamadoul Fadal ji ñu bëgg a xam ne ñu ngi koy woote ci turu Soxna Maam Faati Mbàkke moom Cheikh Mouhamadoul Fadal li nga xam ne nag mooy barabu màggal gi ak tawféex gi ak liy njariñul màggal li dañ ci teewlu léegi sëriñ Amdi Ñing mu waxal nu màggal gi ak sabab bi ak li ko waral ñu teewlu ko. mbokk yi yéen a ko déggandoo noonu muy bis bu màgg di bis boo xamante ni bisub murit yëpp la waaye bisub kuy jullit la muy bis boo xam ni mooy bis bi nga xam ni ci la Cheikh Mouhamadoul Fadal ñëwee woon fii ci àdduna kenn ku nekk xam ne ni ak jëf ju réy ji nga xam ni liggéeyal na ko Serigne Touba muy weer wi nga xam ni moo tombe ak weeru Kazu Rajab di wax ni nag weer la woo xam ni képp koo xam ni yaa ngi ciy ñëw di ko defal Serigne Fallou mel na ni Serigne Touba ngay liggéeyal ndax ku liggéeyal Serigne Fallou Serigne Touba ngay liggéeyal ku dem ci bisub Serigne Fallou bisub l'islam la muy bisu ngëneel di bisu tawfeex ñu war koo ànd ak doomam ju màgg ji di Soxna Maam Faati Mbàkke bintu Cheikh Mouhamadoul Fadal fële ca jannatul mawa di ñaan képp koo xam ni am nga yéene teew ca ak ñëw ca yàlla na nga ca am ak tawfeexi Serigne Fallou moom nga xam ni ku mën a fay la. ni ma koy faral di waxee ni nga xam ni moom la weeru koor nekkee fàddilu taxsiis ci biir weer yi weeru bisu ajjuma amee ko fàddilu taxsiis ci bis yi noonu it la xam ngeen ni la Serigne Fallou nekk fàddilu taxsiis ci biir kër Serigne Touba sëñ Moussa Ka day xam ngeen ni bi muy tàgg li askanoo ci Maam Balla dafa wax ni bannu Balla nu juumun biddiw saful weer daal ni Serigne Fadilu moo di weer wi leen di jox leer. daa di wax nag ni alil fadilu mislun sëñ Fallou ndax dafa am kem daa ni wax leen déedéet ndaxte kooku amutum kem am mbaam kenn du ko tëkkale ak ay naari góor sëñ Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari yi ku ne dégg na ko bokkoon ci ñi nga xam ni dañ daan faral di tagg njabootuk Serigne Touba gi waaye bi mu egsee ci jëmm ju mag ji di sëñ Fallou dafa waxoon ni nag sëñ Touba de am na ku ne waaye am na ci biir njabootam gi koo xam ni sëñ Fallou lañ koy wax ngëneel yi nga xam ni am na ko góor amu ko jigéen amu ko ndax dafa sosoo ci diggante jant ak weer jant ba di Cheikh Ahmadou Bamba weer wa di Soxna Awa Boussa Fallou géej la fu waay làmb daj ko te loolu mooy tàmbalee ci yam na xaddimi la si yu doa bi fadilina maanaa la fadluka la unsa wala dakaru sabaxta jilaka fi ilmin wa fi adabin wa fi fadailihi lam tusar biha fikaru la xatta nachata min samsin wa min xamarin fa sirta baxran min al anwaari tasdaxiru weer wi nag xam ngeen ni bu ñu ko tuddee rek xel yépp dafay daal di dem ci weeru màgg weeru ngëneel muy weer bi nga xam ni mooy weeru rajab ci la yonent bi alayhi salaatu wasalaam jóge woon foofu ca makkatal mukarrama dem baytul maqdis jóge fa dem ci juróom-ñaareelu asamaani yàlla jox ko jaamu gi gën a màgg muy julli weer woowu ci la Cheikh Mouhamadoul Fadal feeñ bi mu feeñee it daan ka ñenn ñi wax ni ma nga feeñee fële ca Daaru Salaam am ñuy wax ni Tuubaa la muy yamook bi Serigne Touba sañcee dëkkam bii di Touba kon da ngay dégg ñu ni Serigne Fallou ndekete mook dëkk bii di Touba ñoom ñoo maase waaye guddim googu mu feeñ jamono nag bari lool ay jagle ndax bi mu feeñee yàlla dafa fëgg mboolem armée bi jundulaay xaalibin ni leen gunge leen Serigne Fallou
bi mu feeñee it yàlla defal ko tawféex yi dafa feeñ rek commencé suubu ibaada muy jaamu suñ borom ndax bi mu ñëwee sëñ bi dafa wax ni bu ko kenn bindal toqantal li ñuy baaxoo bindal nit ku feeñ jamono daan ni bàyyi leen ko noonu ndaxte dafa woor nga xam ni dafa ñëw ëndaale koor loolu la sëñ Moussa Kay wax ni ca ama wasasin la feeñ fa Touba. am na ñu naan Daaru Salaam la booba ca moomaat la mbër ma génn daaru sanc si Touba ñëpp daal di waaru aljuma tey Kazu Rajab la takku jundul ilaahi dar ko mbër may bàkku bisub keroog daam dani bu ko kenn nàmpal feek jant bi so bu ñu ko jox toqantal bisub keroog wax nañ ni rasulullahi ñëw na fa ngir juddoom ba duunallaahi yaakaar naa nag wooteel sëriñ Fallou kenn waru faa jiitu kenn ndax sëñ Fallou ñëpp la dimbali sëñ Fallou ñëpp la jëfal kon ñi ngi ñaan yal na yàlla yóbbu nu ci ak jàmm waxoon na it ni moom soxna maam Fatim yi nee noon ku liggéeyal sëriñ Fallou ku bari nga ay fay ngay doon ndax yàlla dina la fay sëriñ Touba fay la sëñ Fallou fay la sëñ Modou fay la ma ni ko Mbàkke kon nga fay nu kon nag bis baa ngi noonu jëwriñ Pam Maguette yool bi nga xam ni yàlla mi ngi koy séddale ci liggéeyal sëriñ Touba ci ku ko jëfal yàlla bum ñu ump ci bis bii ñu jëm te lii tax mu bañ ñoo ump mooy ñu nangu cee def suñu alal def ci suñu lépp def ci suñu doole def ci suñu lépp ndax bu ñu tëddee ëllëg ci suñu bàmmeel wala ci suñu misaanul xasanaat mu mën na faa jëriñ wasalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf sëriñ Amdi ku dégg wax jooju mu wax nga xam ne ngëneel mu ngi yem ci Cheikh Mouhamadoul Fadal waaye ndigal li bi mu rotee ci soxna Mame Faty Mbacké moom Cheikh Mouhamadoul Fadal tàbbi ci soxna Bintu mi nga xam ne mooy kilifa ak daara ji ak Cheikh Mouhamadoul Fadal ak ñi mu bokkal soxna Mame Faty Mbacké bis bu toll nii nag ku ko woote woo sa bokki taalibe woo ñi nga bokkal di liggéeyal Cheikh Mouhamadoul Fadal muy daayira yi nga xam ne ñoo séq soxna Mame Faty Mbacké ak soppe yi yooyu dañuy jox sëriñ Xaadim Seen mu woote ci turu daayira yi woo bokki taalibe yi ñu ba fas yéenee àndal màggal gii ca kër soxna Mame Faty Mbacké moom Cheikh Mouhamadoul Fadal. waaw baax na jërëjëf Pa Maguette ñoo ngi jéggalu bu baax di ñaan ko fi teew suñu borom faj sa aajo ñoo ngi ñaanal soxna Mame Faty Mbacké mu yàgg fi loolu te wér te gudd fan lool barkeb Serigne Touba kon Pa Maguette dégg ngeen ko waxee noonu woote bi ñu ngi woo ñëpp rek soppe yi bàyyi ñu kenn waaye dañuy jiital ci woote bi daayira bii ci biir kër gi nga xam ne jëwriñ ja soxna Mbène Bay ñoo ngi koy woo ci bis bi daayira bii nga xam ne moo nekk Touba Xaar Yàlla ti kër Mame Faty Mbacké moom Serigne Fallou di jëwriñ ja soxna Mbène Bay ñu ngi koy woo ci daayira bi ñu ngi woo daayira Touba Jannatu Mahwa daayira soxna Mame Faty Mbacké ba nekk jànnatu ñu ngi leen di woo ci bis bi jëwriñ ji soxna Maguette ñoo ngi woo daayira Touba Nguy jëwriñ ji soxna Neexu Fay ñoo ngi koy woo ci bis bi ñoo ngi woo daayira Touba Toul jëwriñ ji yaa taaye Caw ñoo ngi koy woo ci bis ba ñoo ngi woo daayira Touba Refan jëwriñ ji ya soxna Fatou Ñing ak mboolem daayira yi nekk Refan yëpp bàyyi ñu kenn ak soppe ya ñoo ngi leen di woo ci bis bi ñoo ngi woo daayira Touba Yaraax jëwriñ ji soxna Dawa Sung ak Serigne Bara ñoo ngi woo daayira Touba Ndias jëwriñ ji soxna Ngoon Diop Serigne Ngoon Diop ñoo ngi ci woo daayira Touba Gaddi Ndias jëwriñ ji Serigne Aliou Ñing ñoo ngi ci woo daayira Touba Ngomeen jëwriñ ji Serigne Abdou Diouf ak mboolem soppe yëpp ñoo ngi leen di woo ci bis bi di ñaan ku fi teew suñu borom faj say aajo àdduna ak àllaaxira di ñaan la suñu jàmbaar ji nga xam ne moom nañu yàlla booleel muy soxna Mame Faty Mbacké Fadilu yàlla na fi yàgg te wér ñoo ngi jéglu ko bu baax kon Pa Maguette. jërëjëf sëriñ Xaadim léegi rek yaa ngi ma koy wax woote bi moom day mën a daj àdduna ndax daayira Minanul Baaxil Xadim Touba Kastoor sëriñ Xaadim a ngi leen di woo jëwriñ ji sëriñ Ousseynou Ndiaye ak mbooleem ñi nga xam ne nii soppee soxna Faty lanu ak fu nu mën a nekk ci àdduna soxna Faty nga woo ñëpp da di boo wootee li ëpp tawféex ci yow mooy woo ñëpp rek du am ci mbooloo waaye ku woote bésub Cheikh Mouhamadoul Fadal di nga bernde di nga sant sëriñ bi di nga teral nit ñi di nga leen defal tawféex ju Cheikh Ahmadou Bamba ki nga xam ne nag moom la ñuy bëgg a jébbal kàddu gi muy soxna Mbène mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi ñu war a ne ca waañ wa ak bernde bi ak liggéey bi moom la ñuy jox kàddu gi incha allah mu woote ci turu jigéen ñëpp ci war a jëm ci ca liggéey ba. bisimilah rahmaani rahiim maa ngi woo sama mbokk jigéen ñi di sant suñu soxna su baax si soxna Mame Faty Mbacké Fallou te xam ne li ñu naan denc ko dërëm dërëñ Mbacké loo am ci jaami la yëm ñu lay ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ci barke Sëriñ Fallou Mbacké di ñaanal nag sama taawu jigéen bi Magana Birane muy Bintu Xuma ak rakkam ak soxna ak Fallou Xuma ñu leen di ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ba lépp lu ñu yéene ci seen waajur ñu defal leen ko wax dëgg yàlla sama doom ji Bintu Xuma jàmbaara tubaar fa kàlla macha allah maa ngi koy ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ak i rakkam di woo sama mbokku jigéen ñi nga xam ne tubaar fa kàlla ay gaynde lañu ñu ngi fi guddeeg bëccëg suba ak ngoon
di ñaanal leen gudd fan gu ànd ak wér yàlla may leen ay xéewal yi barke soxna maam Faati Mbàkke Fàllu maa ngi ñaanal sama mbokk góor yi xam ni ay jàmbaari maam Faati Mbàkke lañu ñu ngi leen di ñaanal di woo ñëpp nag góor bàyyiwuñu jigéen ñu ngi woo ñëpp yàlla may leen wér may leen ay xéewal ñu ñaanal yàgg suñu doom suñu soxna si yàgg fi lool te ànd ak wér waaw maa ngi leen di ñaanal di kontaan ci yéen sant naa leen gërëm naa leen ñaanal naa ñëpp ci barke Sëñ Fall ñu dem ak jàmm ñëw ak jàmm ci barke Cheikh Ibra jërëjëf Pam Maguette kontaan naa ci yow tamit yàlla yàggal sa taxawaay yàlla may la gudd fan ba lépp loo yéene soxna maam Faati Mbàkke yàlla may la ko waaw di ñaanal yaa mbéri kan mii tamit xam li ñu fi waroon def lépp yaa mbéri ngi ko fi toog di ñu ko defal gudd fan gu ànd ak wér ak mbooloo mu jullit ci barke Sëñ Fall Mbàkke jërëjëf. jërëjëf jawrin soxna Mbène su ngeen déggee woote bi sëriñ Amdi wax ñu darajey màggal gi ak ki niy màggalal fi mu toll ci sa borom li ñuy dig daje nag mooy di co xaar ñëpp ca jannatu ndax li ci war a leer nu war koo gën a leeral incha allahu rabbi ñu ngay woo ñëpp jannatul mahwa waaye nu ngi xamal ne incha allahu rabbi bu nee suba la màggalu Kazu Rajab mbooleem kuy turandoo soxna maam Faati Mbàkke nu ngi lay woo ca jébbale ba nuy jébbale seenub liggéey ca kër soxna maam Faati Mbàkke ca jannatul mahwa turandoo yi nga xam ne ñoom la yàlla dogal ñu jagleel leen soxna Faati te soxna Faati seen bàjjenkat waxoon ne la sëñ Fallu waxoon ci turandoom ñaan na ci barkeb Cheikh Mamadou Fadal mu dal turandoom yi ndax sëñ Fallu moo ne woon kun ma tuddee ma jël ndeyam ak baayam tabal àjjana soxna Faati nee na ñaan na kun ko tuddee mu jël ndeyam ak baayam tabal àjjana kon seen liggéey boobu bu nee suba la màggalu Kazu Rajab lan koy jébbale ci jannatul mahwa di ñaan ci daraje yi soxna maam Faati Mbàkke moom Cheikh Mamadou Fadal yàlla na yàlla indi ñëpp ci jàmm ñu fekk ñu fa ci jàmm màggal si ci jàmm lépp ànd ak tawféex di ñaanal bu baax sunu waajur wa sëriñ Baara Xumma yàlla na yàlla dolli njéggalam ak leeram ndax mbooleem lu nu am pas-pasam mën a ànd ak soxna Faati yàlla nga ko jaaree ci Baay Baara yàlla na yàlla dolli ko njéggal ak yërmande ci barkeb Cheikh Mamadou Moussa Falilou barkeb sëñ Fallu mii nga xam ne moom rek la gëmoon ñu ngi woo góor di woo jigéen di woo mag di woo ndaw kon nag ñu ngi xam ne bés baa ngi noonu ñi ñaan ci darajey Cheikh Mamadou Fadal ku fa ñëw sëñ Fallu fat la te sëñ Fallu kat ku mu fat doo fanaan biti soxna Faati Mbàkke mboolem koo am ak ku la am mu ngi ñaan Mbàkke yàlla na nga gudd fan njaboot gii la yàlla jox lépp lu ñu yéene ci sa jëmm yàlla nañ ko man ci darajey Cheikh Mamadou Fadal su ko defee nu xam ne li ci solo si nag mooy ku baax ki la ñuy teewlu mu ñaanal nu defal nu tawféex ñu ñëw ci jàmm del si ci jàmm nam ko daa ñaanee baayam di ko sagal yàlla na ko baayam doollee sagalaate noonu mu ñaan ko baayam defal nu ko ci barkeb Cheikh Mamadou Moussa Falilou mi nga xam ne moo ko jox liggéey bii na ñëpp teewlu. Cheikh Mouhamadul Fadilu mooy fal di folle tey jii ku ko neex mu fala ngay fale ki mooy saayibul kumala awal fadaa ilu maalam yaxwi aadun ku dem fa moom xam ne ki mooy saayibul fudala Sëriñ Fallu moom raw na mboolem ñi fi yaaram ci wàllu gune soo daanu bii daanu fóorey naar ya laajte nanu la Sëriñ Fallu maamam sharif la sharifun bun sharifun sharifun bun sharifun tuuma jublu la Sëriñ Fallu du xotti saatir du tas yaakaar du daw ku koy laaj ku laaj mu may la nga géejël Sëriñ Fallu xànniyu la bismil ilaahi yanmulu ay Corel Vision di site bi xew ci jamono man xuma maa ko wax Corel Vision lépp loo bëgg a déglu ci diine ji ak l'islam bi jàppal Corel Vision dugal ci biir abonné